damaa jóge ci kiris ak affaire yooyu ma ne ko kon di nga demaat ci kiris nga jóge di nga demaat ci kiris. jour boobu dama gis lu ma jaaxal. waaw moom mi ngi yor biteel saafaraam di ko sotteeku. yow nga ñëw nag sotti ma ko. xamul tax ma ko loolu xamoo canaba man canaba laa dëkk wàcc naa ñetti yoon alxuraan wala moo ko mënuma moo ko sama papa yóbbu na may jàngal mecc ma dem jàngi mecc man bu dul dara sans compter rek mën naa defal sama bopp loo xam ne man kenn ma takk man rek waxuma la ñoo xam ne aarifile billaahi lañ ñoo nekk canaba di yëngatu ci kurus te kurus xam nga moo mën lépp xërëm bi mu fi nekkee am loo xam ne moo fi nekkoon suñu borom dane Muhammad fekk ñu war a wàcce xërëm yi bi ñu defee wàcce ba mu des benn da ko ne jaalaa ko ngay jàng ba mu jeex saar ba mu jeex nga jël ko boo lonk ko xërëm bi day ñëw Muhammad def loolu lonk ko xërëm yëpp jaaxal ni ñoom lan mooral lii kon yaakaar naa kurus moo mën loolu kon man canaba laa dëkk comme Mouhamed nu muy def mbëri rek. waaw yow koy Mohamed yow koy gaayam yow koy yow comme jamono yonent yi ngay defintool léegi raaj bu jihaad bu met daal nga fi wax dëgg yàlla. waaw dafa mel ni Mohamed. billaahi dafa mel trop mu sotti la saafara bi nga kontaan fecc ko. bi ma sottee saafara man damaa xam ne man li muy indi loolu mënu ko yàq sax na sax ma naan ko sotti nañ ma glace mu toj nañ ma diwoo ko mu jël saafaram bëgg ma laal ma ne ko sotti ma ko parce que man gëm naa li mu indi mënu ko yàq ayatul kursi saati fatiha jawtul kamal naxu taarix fequ imla lépp laa boole ci biir mu nekk benn muy kun rek mooy jiitu muy yàlla ñu jiital ko ak liggéey bu wér ak doole ak entraînement bu wér tamit 3 heures laa yeew entraîné daf fekkoon sama doom na di préparer combat saa kër moo ngeer moo taxoon ma gën a am confiance ñuy jàppante ñuy joxante ñuy bëre lu neex suñu dernier entraînement am na caxabal boo indee image bi def indil image bi ma def ni caxabal bi nii public yëpp jug taxaw mais moom dafa jug ni gars yi jug leen parce que da ko daan parce que maa moom dernier entraînement def nañu nii. kon waaye sottee instant moom la sotti bitéel bi instant moom bi nga wax public bi yëpp wàcc la ñu dem affaire bi mat na. man ba mu naan wàcc leen mu dem man boobu fa ma taxaw maa ngi sekk sama téere a ngi dagg parce que moom lu ñu wax gëmu ko man maa ko gëm wàcc leen mu dem man maa ko moom. parce que ba ñëw siffle arbitre ma génn jat li may jat ba pare man maa ñëw sama public ne ñibbi leen. benn instant tamit moo ngi bëree yow yaa ngi taxaw ci di bëreeg air bi. non bi may bëreeg air bi. instant boobu maa la aloon ay jinne. bi may bëreeg air bi damaa jàpp ñu waxtaan maa moom ma ne ko mbër digg jóg mu xool mbaagu dóor ma nga baal ma ci kàddu gi quoi ma ne ko mbër yaay doome xaj rek mu xoolal ma ci kaw ci laay waxtaan ak moom nii muy dóor di dóor bàyyi ma ne ko léegi xaaral léegi del dóor may dóor léegi muy dóor waaye ma lew ma xam ne fii moom foofu moom métti na ci moom ma tegalaat ko ñaar fayul ma xam ne moom foofu du dóoraat léegi ci lañ doog a bëre mbirum tànk du ma daan ci bëre kama jàngal bëre mën a bëre déggoo ma de wax ma beneen indi beneen. beneen bi mooy bu mujj bi. bu mujj bi gars yi coow déglu ma rek ma ñëw Mohamed déglu ma gars yi coow Bébé Saloum affaire yooyu xam nga ñu jël Bébé Saloum teg ko fu mu àggul dañ ko ni bébé affaire yooyu mu ñëw xam nga mu sañee di def nii quoi affaire yooyu ma ne ko wàcce sa loxo yi man du jour boobaa doo def nii man maa moom noonu mu waat ni moom arme silencieuse la damay jàmm ma toog. te bi may bëre moom tamit dama amoon blessure boo xoolee fii faar gi xool xam nga ñaari faar yi bokkul ba faar gi fii normal jël ko fii normal mais xam nga li yàq gi dafa génn xam nga li xaw ma damm la xool nga gis nga non ñaanal jàmm mbër bu fi waxee waxu damm. wóor na yàlla dafa metti. wóor na yàlla dafa metti. mais lii la moo ko def. waaw dama doon contact ak Cheikh Kane moo fara numéro 2. dernier entraînement. mu takk ma. ma koy pivoté nga dégg ma kërëj ci biir. ma ne damm naa yàqu naa. mais noonu nga bëre. waaw ci laa bëri ndeylu ma la mooy sama entraîneur mi ngi taxaw nee na ma dernier entraînement doo bëri Mor Faram woo ko ne ko guy gi du bëri. may entraîneur ku ma jàpp mu tëdd. ñoom ñëpp amuñ confiance. wër na yàlla ñoom ñëpp kenn amu ci confiance ma rek Kajoor na ko lii mës na maa dal mënu mës na maa dal mais da ngeen naan ni frini ma dem jënd ni frini def ko ci ma xaw a bàyyi tuuti ma ne waa ji ni frini comme waxaat ma tur bi waxaat ma ni frini xam nga ma ne waa ji léegi ni frini combine laa bëgg waaye ma du ko jël ma dégg ma nga ne waa ji loo ko wax ni frini combine laa bëgg ma nga waxee lu mu la wax waaw mu ne ma dama jaay ni frini combine ma ne ko ni frini combine la nga may jaay ndaxte damay bëre suba te il faut faa ma naan ko tane waaw mu ne ma garaaw zanu bi nekk foofu mu ne ma garaaw léegi naa la bindal benn garab quoi ma ñëw ne ko saa Kajoor nee na boo bëggee mu bàyyi la boo bañee mu bàyyi la na nga ko bañ a bindal garab gi ci la ma ko doog a bindal quoi ndax moom mooy jox ay saakar garab affaire yi ba ma ñëw wax ko rek mu bindal ma bi ma bindal loolu ma naan ko naan ci 6 comprimés affaire xaw a mel lu indi estomac
te waxoon na ma ko ma dem ci moom ci guddi gi ne ko affaire bi day mel ni indi estomac de mu ma kon baax na. ci lendemain bi nga waroon bëre. ci lendemain bi la bu ma war a bëre jëlal ci 10 comprimés ni frimé. affaire bi 10 comprimés ni frimé laa ci jëlaat. war na yàlla. ñu ne ma war a takk ngemb ma xool koñ bi ñu waaj kii soo laalee muy métti ma xool koñ bi xool gauche xool droite fekk élastéro naa ko xool gauche xool droite nit ñëpp taxaw ma ñëw rek xotti élastéro bi. billaahi comme ñu fees dell. doo ci ay gauche droite affaire bi doo ci ay gauche droite ba affaire bi tappu mu ñëw def étirement lekk cere ba suur ñëw bay génn arrêté joxaat ma yàpp bu bëri ma dawalaat ko jaaxaan tuuti ma ñëw dem bi ma demee babee mooy loolu ma jàkkaarloog ma xam ni kii tey du ma daan waaw parce que xam nga wax ma loolu affaire bi géejawaale woon ak caaro yi ndax dañuy entraînement am dana woon guy gi da ko jox tànkam guy gi tànk yi baaxul da ko caxabal mu toog sama néeg bi ma ko booy waxee billaahi wallaahi wa taalaahi may jooy bi ma xëccee darab bi dama koy xëcc darab bi di xotteeku booy bi yow fekk darab bi yëpp nekk lañ set ñu ma lii nag ma ni guy gi Bébé Saloum li ma xam moom metti su ma daanee man damay bàyyi bëre wala ma xam ne néew laa doon mais du ma daan moo tax ñu jàpp ndax ma gëdd ko mu ñëw mu dóor ma góos bi ma dóoree góos sama fii dafa fii dafa toj mais dama koo lak sama bàmm sama làmmañ sinon bu dee arbitre bi dañoo gaaw a ciblé ardo ma manque deret bi daw gëdd ko wàcc mu dóor ko góos ardo rek kon day yàq te man sama jat bu njëkk bi bu ñëwee damay bañ mooy loolu boobu doo ma ko yàqal parce que li ma àndal maa ko xam rek ma dóor ko góos mu wàcc mu xam ne kii xeex bi maa ko dàq mu jébbal bi mu ñëwee laa ko jàpp su ma ko jàppee xool tànk oyof ma ni mu kii kay du Bébé Saloum donc ci laa dugal baaraam bi ci ngemb bi yëkkati ko boobu instant boobu déggoon nga li ñu doon wax. ñooy jug ñoom lay jug ma peese léegi dama ko bëggoon jël sànni ko kii bi parce que dama waxoon te woo gars yi defal daal yi foofu ñoom laa ko sànni fas sañ Mourou Ndiaye tëgg ko foofu ma yëkkati ko war ko sànni gars yi affaire bi xaw yëngatu quoi. mën nga ma expliquer sa défaite yi nu mu demee. waaw sama défaite yi ni mu demee dëgër bopp moom ko yóbbee ak ndogalu yàlla ndax sama entraîneur d'accord ci Mor Faram d'accord ci. sëñ Mourou woo ma mu ne ma da ngay bëre suba am naa combat gannaaw suba ma ne ko waaw indi avance bi ma daw Pikine jël avance bi ñëwaat dem bëre ji ñu daan ma mais ñama daan man xam naa ne mënuñu ma. muy kan ak kan. building moo ma daan moom kenn déggoo sax ma building moo ma daan ak Matar Diouf. delloo la gaale ba rek nga dallu. kii moom suma père bu baax la quoi vraiment su ma xamante moom ba tey. ci man la quoi. waaw Mohamed léegi comme que dañoo jógoon fii Thiaroye wala Delor Guédiawaye léegi bala ñoo Delor Guédiawaye ma ñu jàll ginnaaw la ma xool sama benn gaañ quoi l'an 2000 quoi sama gaañ bu baax vraiment. fii Thiaroye fii nii. Thiaroye waaw Thiaroye da nga fi am copain mbër. oui l'an 2000. mais naka nga dëkkee Guédiawaye ñëw ba Thiaroye dafa am ay copain. non l'an 2000 maa ngi moom équipe nationale la woon. ñu nekk fa ak 16 mbër 16 lutteurs. bari na Pagala ci la Fa Mari Thior bari na suñu limee damay juum. mais dafa ñëw rek def ma comme rakam. moom daal def ma léppam ñu bokkul lépp suba ak ngoon lu muy dugal dama ci dugal dem na ba gàllaajam day jël sax dama ko jox dama takkal li affaire kon kooku defe naa kon làmb mënu maa boole moom.